bokki yeen yi xamantene ya ngi wër manam payeur bu baax manam mën na ñew lool dal tay ci lepp lu muy def koy Jules way kenn la ci tayeur yi même amul ciof mom Jules mën na la defal création bu amul fenn xol ma modèle ke Jules qualité modèle bo mu ta soxla daw sin ma gëna gawé Jules dal di la defal création bu amul fenn way mën nga ko jot ci numéro 8 77 541 0759 77 541 0759. Mom defu mu rawé tayir yi bari moy mom Jules dafa xam ci do fa lay tek xam tak bi fa lay jaar ci yow kay Jules ay wa Jules mota clientam dal di am xol jamo dal di content ci mom sa way mën nga ko jot ci numéro 8 77 541 0759 77 541 0759. Jules kendo ndessan xol ko numuy defé yere bi ben model du ko jaaxal num ko nexé lay tiyé waye num ko nexé lay dagué num ko nexé lay ñëwé té lepp dal di ñëwaat ala daw mi ko koy Jules xol mako ci yalla ki léna mi dal di contane ci mom ko laaj kan mo lay ñëwal né né Jules mom may ñëwal place am fal la né ñu né ma place am mu ngi fofé ci yoon bu séju place am mo jaakarul ak tapisi Abdou Jules xali baax yi ñëpp ñu né Jules yow kan mo lay ñëwal ak mbékté gi né man Jules mom may ñëwal ndéssane waye mën nga ko jot ci numéro 8 77 541 0759 77 541 0759.